Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah rabbil alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Asrafallah wa zahara kalamullah wa sabata amrullah wa nafasa hukmullah. Wa asta'antu billah wa tawakkaltu ala Allah. Masya Allah wa la hawla wa la quwwata illa billah. Tahassantu bi ismillah wa bi khafi lutfillah wa bi latifi sunillah wa bi jalali zikrillah. Sëñ bi ñu ngi lay delloo nuyu bu baax di kontaan ñu tamit si invitation bu baax a baax ñu ngi siy sant yàlla. waaye li nga wax yëpp dëgg la, ñu ngi yëngatu si wàllu faj, ñu ngi yëngatu si wàllu listixaar macha allah am na lu si yàlla jagleel, ñu ngi siy sant yàlla bu baax a baax. te bëri na une façon listixaar yu ñu yore, am na boo xam ne si ndox lañ koy xool, am na boo xam ne si sumb la, am na boo xam ne si lekk lañ koy xool, am na boo xam ne ay riwaay yu bëri ñëw nañ bi yonentu indi si wàllu listixaar. am na boo xam ne ñu ngi soo si saaru xadis, dangay jàpp ba sell julli sa ñaar rek ñaan bi yaa xam ban soxla ngay sellu ñaan yàlla wala li ngay seet bu génnee si yow da nga ko xam, bu génnu si yow da nga ko xam. xeetu listixaar yëpp ñëw na macha allah. am na loo xam ne daal yàlla may nañu ko, mën nañ ko, am na ñu ngi si yëngu daal bu baax a baax. bu dee def loxo la moom mun nañ ko dindi, def loxo bu mun a doon mun nañ ko dindi, mais rab moom dafa am yu mun a dindi am yu mun a dindi. aussi sant yàlla bu baax, am nañu yàlla boole gis nañu résultat. ndam bi nag yàlla lañ koy sant, lu si ñoom mun na am yàlla moo ñu may ndam boobu rek si ñoom. waaw sëñ bi ñu ngi sant yàlla bu baax, ñu ngi yëngatu si wàllu ñaan, te mboolem ku jàpp yi rek yàlla defal ñu si tawfiq. ñu ngi ñaan bu baax, te yonent wax nañu ku raw rek si ñaan nga rawee ak ñaan la, ku raw rek si ñaan nga rawee ak ñaan la. ñu maa nga ñaanal sa bopp wala ñu ñaanal la, te làmmiñ boobu may wut yàlla lu mu la ñaanal yàlla na ko nangu. moo tax daal ñaan yaa ngi fi, am na yoo xam ne dañ lay ñaanal lépp si xalwa ñaanal la yàlla, wala ñu defal ay riyaada yu am solo daal. waaw xalwa moom macha allah amul ñaan bu ko gën fu ñaan yëpp, ñaanu xalwa moo gën a gaaw, ndax nit ki su duggee xalwa dana la gis si xaaral, gis sa zaahir gis sa baatin. xam nga kuy nelaw di la gis, su ngeen toogee jàkkaarloo mu gis loo xam ne sa yaay mi la dugg ci suuf. macha allah sëriñ bi waaw ñun ñu ngi yëngatu si wàllu listixaar bu baax a baax. yàlla may nañu si seet. am na yoo xam ne dangay tëdd dangay jàpp ko set di ñaari rakk def ko comme ni ko yonent waxee woon. yooyu ñu ngi fi. am na yeneen yoo xam ne wàllu ramli la, am na yoo xam ne listixaaru fuus la, am na yoo xam ne listixaaru sunguf la, am na yoo xam ne sa listixaaru ay ren la. listixaaru ren boobu sax képp ku mënul listixaar boo ñëwee mun nañ la ko defal nga jox ko ganaar bu góor. keroog bu ganaar bi sawee macha allah da nga mën a listixaar bu baax a baax. képp koo jàkkaarloo rek donte loolu nekkutoon sa domaine sax da nga mujj jàkkaarloo nit di ko wax si loo xam ne yaayam gisu ko si moom wala bàyyi nañ ko gisu ko si moom. yooyu yëpp ñu ngi fi macha allah, ñu ngi siy sant yàlla bu baax. ngëneel wu ñu yàlla jagleel la bu baax, suñu fi am solo yoo xam ne daal ku ko laalal sa yaram mbooleem gàllankoor bu fa nekk jafe-jafe suñu fi mën na ko dindi. suñu fi nag dafa am bés yooyu dem di ko uti, nekkul bés bu nekk dafa war a uti. am na yoo xam ne booy dem dax ngay yore, daxu nag def ko si leket jóg suuru alarba demee garab yi man sax mun ma ko wax si olof, mais garab yi bulbe la tudd. boo yeggee garab bu nekk leen ko si laalal jour alarba ba jour alxames su suba teel. boo yeggee bu dee yàlla nangul na la da nga ko fekk résultat. garab yooyu nag am na yoo xam ne garab yu ñuul lañ, am na boo xam ne garab bu weex la, am na boo xam ne garab bu xonq la. bu ñuul bi sungu bi bu dee bëgg ngaa jëfante nit ñu ñuul ñi pour yàlla tàggatal leen lépp loo bëgg si ñoom yàlla defal la ko. beneen garab bu xonq bi pour boo nekkee si tubaab bi du ko laal macha allah dana la sopp lool, dana la naw lool, yàlla dana la tàggatal tubaab bi ba loo bëgg si ñoom rek yàlla yombal. beneen garab bu weex bi nag boobu mooy naar yi. boobu bu dee yaa ngi tamit jëfante naa nekk si biir naar yi nga di ko laal macha allah dana la sopp lool, lépp loo bëgg si ñoom yàlla dana la tàggatal. loolu xam-xamu pël la, te xam ne ku xam pël rek xamee ko sunguf. jamono bi mun naa wax ku ma dàq sunguf si kaw soo amul, lu ñu doon la, lu ñu jàng la, lu ñu xam la. loolu nag ngeen lu yàlla la, yàlla moo koy may ko neex. temps bi xam na lool, képp lu waay am rek si temps ko am, lépp lu waay ñàkk si temps ko ñàkk. kon nit ki waroo koy sa temps. kon ñu ngi yemale foofu kaddu gi di la sant di la gërëm
ñaan yàlla Sénégal ak Afrique fu waaye mën a nekk rek yàlla yàlla defal la jàmm yàlla yàlla sàmm la yàlla yàlla aar la yàlla yàlla ubbi la si lépp luy waay di yëngatu rek yàlla yàlla defal la si jàmm si barke yonent yàlla Muhammad. Asalaamaaleykum wa rahmatullah alhamdulillahi min haynin ila haynin wasalaamaaleykum wa rahmatullah.